loolu benn la ci mooy ak est-ce que Pastef ci boppam ñoo génn wax lii ba mu sañ a joxoñ Pastef. waaw Karim de wax dëgg yàlla tontu bi dafa juum gis naa mu wax ak benn waay ni ko yow Pastef yow bi ñuy yëkkati xaalis di la jox nangam mais moom dafa waroon a maasale waa ji Karim pour mu tontu woon waa ji yomb na ndax Karim dafa feebar gouvernement bi nar koo faj mu récité gouvernement bi ni leen du ngeen ma faj Sénégal yi jóg ni ko ñoo lay faj opposition bi maanaam Sénégal yi yëpp am na ñoo xamante ni si mouvement nit dëgg lañ bokk sax participer nañ ndax dañoo def connaître léegi ñëpp participer kon nag da ko waral ne ko yéen man faju leen ma nattulu leen ma Sénégal yi ñoo natt pour ma faju kon lan moo tax ngeen bëgg koo aaki ma ba naan waa Pastef ba moom faj loolu la waroon a wax ko waroon a xamal ne ko carrément faju leen ma ay sénégalais yëkkati faj ma mais tey jii bu nee bu ma xamoon ni sénégalais yee ma faj ba bu nee waa Pastef ma faj du ma ko nangu mais sénégalais yee ko faj ay sénégalais lañ dañoo def kanot xaj na nag idée bi mën naa jóge si ku bokk Pastef Ousmane Sonko sax daanaka moo sëriñ moom moo tudd loolu wax ne nañ ko jàppale waaw nañ ko jàppale idée bi waaw kon Ousmane Sonko def na idée bi mais waa Pastef bu ñu ko doon faj dañuy dem si seenu kees am nañ kees tibb ci ñu yëkkati faj ko bu fekkee nangu na ko ñu ni waa Pastef kat ñoo yëkkati seenu kees rek mais dañ ko defal kanot nag comme ni mu ko waxee kenn moomu ko waaw waxoon na ko ñëpp si tàbbal waaw kon kay bu mu wax dara waa Pastef dafa juum kon waaw dafa juum da woon a wax ni ko faju leen ma Sénégalais yaa ma faj ñëpp te dugal mën naa am sax waa gouvernement bi dugal nañ mais est-ce que waroon naa dellu si tontu yooyu tamit Assane est-ce que waaw mat na ko est-ce que waroon na cee tontu waroon na see tontu ndax it bu fekkee ne waa ji daa toog waxuñu ak moom Assane non benn waaye moo toog ak moom kooku du Pastef waaw bu Pastef lay défendre ok Pastef lay défendre daal di ñëw di ko fàttali di ko leeral mu ne ko su ma xamoon ni nii lay doon de du ma ko jël waaw mais nag li mu ko waroon a tontu léegi mooy li ma la wax dana ko war a ne ko yow ñaata nga sa def yow loolu mooy maasa léegi waaw da ko waroon a wax ñaata nga si def bu ne ko def naa si dara mu ne ko sa xaalis a ngi nii te nga noppi waaw mais bu dee lu nga war nag li koy waajo waa ji dañu ko ñun kenn du ñëw di dal suñu kaw leader ñu lay bàyyi mu sedd ku daw suñu kaw leader ñun tamit dañ lay écraser waaw waajee ko wax loolu waa ji am na si droit waaw mais dama ne waa ji laax bu nekkoon ñun ñoo la faj da ko waroon na ko ñaata nga si def bu ko wanee profit mu delloo ko ni ko kon noppil mais ñeneen ñi nag def nañ te waxuñu ñeneen ñi def nañ te yéene nañ ko dañ ko yéene mu faj li mu waxee ni dee maam faju gi di si dara mais sabablu la faju gi am na si solo waaw ndax nee na nit ki mën ngaa yor ab xaalis du tee nga dee waaye nag faju gi da si am solo ndax am na loo xamante ni dañ naan la kat lii lu mel ne ab góom la mi ngi màgg boo ko dindiw day dem ba sës te bu sësee mën ngaa dee te boo ko daggee mën ngaa dundaat ba sa kanam nga daal di koy dagg te loolu la koy dagg xaalis la kon loolu am na solo xaalis bi ak faj gi am na solo en tout cas na remercier sénégalais yi nga xamante ni daal ñoo ko jàppale woon rek mu jàll te bañ koo moomale ñenn d'accord voilà jërëjëf mi ngi noonu tey jii sax le 27 septembre ñu ci fàttali ko Bateau le Joola maa ngi ko gis ci commentaire yi xam naa ni waroon nañ ci kii incha allah waaye nag du tee ñu ñaanal leen rek le 26 ans pourquoi kii def